rek ngeen di gën di rey nit ñi wala lii moom day mel ne cottu yaay seen journalisme beeg télé bi daa bëgg a ni cottu yaay seen buntu bu nekk day ubbeeku fu waay jaar rek dugg on a quoi pëcc xoobee rëba xoobi bañ nañ ko ba bu dara xewee doo xam kan mooy journaliste ku du journaliste dañuy mel ni mbàccum gerte waaj fees site internet lu tëleg maay salaamaaleykum maaleykum salaam mbirum làcc ñu ne journaliste la yor sa site internet bu nekkee loolu nag moom bu nekkee loolu mën naa nekk ma ne dama uti sama site internet waaw yéen yéenay ñan vous êtes qui bokkule ci sartu réew mi nangu leen def lii sartu réew mi wax nangu leen nekk seeni droit nangu leen matal yoon nangu leen matal kay di ñu leen laaj ba pare ngeen taxaw di victimiser wu di yuux ndax da ngeen yor ay micro mën a wax la woon na de Macky Sall mu nga Marrakech di raay biiram toog ca côté jéegam ja Marème Faye Sall di zappe fu ko neex heure bu ko neexee mu jël vol ba dem États-Unis ba dem France fii réew mi Diomaye rek réew Ousmane Sonko jub lañ fi woote juba la ñuy woote jubbante la ñuy woote raay day jub xocc santage jaaratu fi de santage amatu fi yékki ay micro di wax amatu fi yooyu ngeen doon def bu ñu waxee impôt wala dara ngeen yuuxu boo leen yuuxoo fexe ba gisee Macky Sall jubali sa pare ba mel ni cottu yaay seen lu fu waay jóge dugg sa pare ba wax ak Macky Sall bu pare bu yëkki téléphone woote ñu bàyyi vous êtes qui vous vous prenez pour qui yore entreprise yoo xam ne des centaines de millions di fa dugg te mënoo nekk en règle kay duñ la woo kay duñ la laaj yoroo mënoo fay impôt waa léegi nag waa ñii nag léegi à la fin loolu la bëgg à la fin yéen loolu la bëgg lan ngeen bëgg ne ci réew mi di fi liggéey yor li nga xamante mooy employé te doo leen participer si développement wu réew mi doo leen fay impôt doo leen wàcc ci charte réew mi laa leen ne ngeen def joolu jeex na abana fiw makkee nga Marrakech boo heure bi boo demee boo ko woowee appel vidéo ca po ju jeegam ba Marème Faye Sall mu ngi fa tëdd te taal kilimam tey zappe naan lu xew Macky talatu leen Macky nekkatu fi la woon ne danaa réew mi réewum Diomaye la réew doomu Khady Ngom beeg Mouhamed Sonko la réew mi réew koro ana jamakala xarike bi